massa ciona yaay boy bu nexé yalla lepp lo doon xaar ci man dina ko matalé awma kurul yaw yaay boy té xamna ni ba aduna li tukki duma am kula gën ya doon xef ngir ma lek ya doon mar ngir ma nan ya doon jaay sa takkay ngir duñu dundal donc yaay boy na sa xel dal ndax lu mu metti metti lu ma yag yag dina la téral ba nga téral say non ya boddo nga du pal jubante wa wati lon nalé nga botke so xarit la so xarit yaay ni ñoo na le dul nga ma xarit bop nga demal ci dof yi ya so xarit la so xarit yaay ni ñoo na le dul nga ma xarit ba téssa téléphone man na lay togué ay dof lo xam sa bop dof nga demal ci dof yi ñun ay nit lañ nga bay ñu bo yow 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 yaay deg sa bop dul nga ma yow yow mom comme ko yow ki ñoo lan am député bo yow nga taxaw fi ki liko tek ni yow mën na la ka tek de dem nga wante yow ki num demé ni yow xarit dina gën doomu nday way ya tax ma gëm ko ay atangi ñoo nga and musoma wax lu ñaaw fo fekke ñuma waxe lu ñaaw nga taxaw défendre ma nga dem ba melni ku bok ak man nday ak bay dima taxaw fep lu nek nga jappala ma ci donc xarit sama dundal nakar moy indi banex waye metit munul ñak ci yoonu ndaw bu nekké ci yoon di dem te yoonam dara galon ko woruko na depp te xamne yoon lo baxul mbokk yoon wi munul neex faw mo am ay metit ak ay tartar waye na nga gëm te xoss jall bëss dana ñëw bëss bo tekké rek feex don taw ci kër gi metti tax ma dugu gal wuti ci am pour indi jubal xarit dina gën doomu nday waye ya tax ma gëm ko ay ata ngi ni ñoo ngi and musoma wax lu ñaaw fo fekke ñu may wax lu ñaaw nga taxaw défendre ma nga dem ba melni ku bok ak man nday ak bay nga taxaw ma fep lu may dugg ñoo ci dugando nga sori lol sama xol donc xarit dundal adina bi metti wul yow ya ko bëgg metti sa fikki deureum bi na la gënal million bo momul lepp lu la nit di ëppalé lu dul jëf ju baax jappal li ëppalé wula tous képp ku la won ginnaw ngir alal li adina won ko ginnaw te japp ci yalla ndax am yalla yalla ay bour te ñak yalla yalla ay bour te bu yapp yépp meloon ni res kon paka di ci am yoon bay ci xel wax ma ya lu gëna dis bay la yay yay yaay ci xol la sax te doom yu bari jubootuñ ak seen wayjuru goor te dara waralu ko dudul toroxal gi ñuy toroxal seen yaay ci seen kanam te doom yu bari bëgg ñoo gis kuy toroxal seen yaay waxatuma nga koy def ci seen kanam may laaj ndax problème bi ci wayjuru yu goor yi la wala ci doom yi la ak lu ci mënti am sama yaay kenn du ko laaj sama yaay soit sa gagne soit sa franc li ram signac bi la jëm kon wax len ci bala muy wess wax len ci xalé yu ñuy ray te baña bay bañ ray len ngeen dog di juk je parle au nom oui je parle au nom de fou bino quand je parle comme un fou c'est le fou qui parle oui je dis la vérité mon devoir est de vous dire la vérité ana kan moy walu sénégal yeen bi disna bëgg yok sen ay ndomal tank tax ngeen ni sacrifier ay doomu jambour ana kuy walu sénégal mag jarna baye sim rew waye bu taxé nga fatakhalé rew momu dina tass yalla yow su la nexé ci ben waxtu yow da nga ñewon ki nga doon té gis nañu té xam nañu sé da ngay nekk ci kër dara do xew ba ñëgal la li famé bi di reey reey do ci am baat ci gëna ndaw ci famé bi lañuy acc ci kaw ya ñu waccale ci suuf jappé la jam ndax yoro waye bro bu salit bul dit bul xandi bul décoraté ndax risque may ndalla wërsegu jam neeku ci yenn loxo yudul loxo sunu bor yudul loxo sunu bor yudul loxo sunu bor yudul loxo sunu bor la tu dunia nu melay dikke
Sénégal gi liggéey ko ñun la war waye ñi ñu jité sacc ak global alalu réew mi lañ def njambarté ni ko rogwa gal gi zama fou si vous avez la possibilité de partir il faut y aller ndax ñi ronga ñi baddo la lañuy simé cérey bour da ngay jang ba yey sey keuyit do am lo liggéey sey wajur teud febar do am lo len fadié ñuy souffrir ba xey dé ñuy souffrir ba xey dé kila jur yer la yir la teta la ba nga mag bu febaré mënoko jëndal ordonnance 5000 francs koku dé wuté ko sa moko gën koku dé wuté ko sa moko gën don taw ci kër gi metti tax ma duggu gal wuti ci am pour indi jubali yanu barsa lima ko atul di nga até nakar la bolé ak gatchata awma kuma ko joy li ñuy nawé dëkk bu am risage ak kom kom lañu xañ am nañ suñu indépendance depuis 1960 waye ba légui dañu note et voilà maintenant des jeunes engagés révoltés pour dire non à la banalisation de nos droits la motax boy ku jog né da bëgg dem parce que fi Macky Sall bi paré mandam di dem voyage man bamay nek boy fogon na ni tollu way la ñun suñu digënté ak France néwul yalla bindul kudul dé waye bind na kum dul toroxal ku wër nit yalla dina la wër ku toroxal nit yalla dina la toroxal sa bo xé yaangi xol no yaqé nit sa bo xé yaangi xol no toroxalé nit ñaar ñuy and dula neex bëggo gis kuy avancé hé fi yalla rek la fi neex gi ñu neek ki nga bëgg mo lay wor ki nga bëgg à chaque fois mo lay gëna def lu lay metti da ngay bëgg nit ki diko seyel ta yalla tax wala nga bëgg nit ki nek ak mom mu lay maltraiter dila toroxal amna jigen ñuy souffrir en silence ñuy dund metti ak tartar dañuy dem ba son jaxlé té bëgguño tass bëgguño fay ngir seeni dom ndax bëgg nañu ëlëk wutal seen dom way warafet donc courage à vous. Xarit dina gën doomu nday waye ya tax ma gëm ko ay ata ngi ni ñongi and musoma wax lu ñaaw fo fekke ñu may wax lu ñaaw nga taxaw défendre ma nga dem ba melni ku bok ak man nday ak bay nga taxawuma fep lu may duguño ci dugando nga sori lol sama xol donc xarit dundal and daganna takaliko daganna da ngay sey ci keur sey ñeuke ak sey goro tong tangal la ba nga tass ñu wëlbeetiku taxaw fele nan jigen bu bon nga pour lan taxaw fele nan jigen bu bon pour lan tistik na nya xare gané recu dal di wess ku sa ñoon bala ngay dem tago dem na fune Senegal geej la ku mënul fey di nga lap kenn xaratul kenn ku nek yaangi bañ ko la dab ku am ñu jox ko cër bo ñaké ñeppalay xép say mbokk ñolay ñëkka xép kenn du la ndamo kenn du la tidoro kenn du la sago donte bax nga waye yoro waye yoro waye yoro waye yoro bul massa bay bul massa xandi yon wi nga jël boko ragalé bam tax nga depp xamal ni sama rombo am fi dina ko jël te dina ko réussir par force xandi du yeufi gor lolu lañ def ci ndax mère bi dafa wara bekk ndax mère bi dafa wara bekk yalla mo tan sama yoon ndax mère bi dafa wara bekk way musul tax ko mo don ko mpo duma la may diw ndax ñeñu la bay leen doomu jambour ji bekke bekke be ndaw ñu bari ñogi souffrir te kenn teggu leen ko lulu seen ay wajur bay leen doomu jambour ji deug bi ngeen di wax ci souf mom lay wax ci kaw duma la may diw ndax kewal la duma la may diw ndax ñeñu la duma la may diw ndax guerre la mais ça c'est des foutaises motax tim luy bax la ben ruku du meuna sedd da ngeen a reer ca ba ngeen topé seen waxi mam bay waxi yalla ndax yalla dane la xad karamna bani adama amul guerre amul jeul amul guerre amul jeul guerre amul jeul guerre amul jeul